yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di nuyu fii ci seen émission waxtaan nag toujours ñu jëmale ko ci li nga xamante ni mooy wàllum corona bi mbokk yi feebar bi bari na ci réew mi feebar bi lëmbe na askan wi am réew nag buñ ci nekkee mu am ak tawat nit ñi dañu war a amaat beneen gis-gis ak beneen doxalin ñaare ñu bari nag comprendre bi feebar bi da ngay faral di dégg nit ñi di la wax naan amul fu ñu ko gis am na mi ngi ci réew mi jëlaat leen seeni matuwaay ak seeni taxawaay lii nga xamante ne moom la docteur yi di wax nekk leen ci mooy ngeen fagaru utilise jël masque yi di fexe di utilise gel yi dem nañ ba léegi nit ñi dañu xaw a bàyyeeku ci feebar bi moo tax gis ngeen ni mu lëmbee Sénégal dafa tàmbalee bari boo xoolee buñ demee ba nga xamante ne dee yi léegi da ngay lim ay 5 morts ci benn fan kon ngeen war a xam ne mbir mi nekkatul mbir moo xam ne dañ koy caaxaane c'est sérieux sénégalais yéen ñi nga xamante ne yéen laa am sañ-sañu wax namaat leen gone yi récupéré waat leen gone yi ngeen waxtaan ak ñoom xamal leen ne feebar bi dafa exister lu exister la bu ñu demee ba état di ci jël ay milliards di ko ci def nekkatul mbiru caaxaan mbir mu sérieux la waaye réew mi fi nit ñi da ngay wax ñenn ñi nga xamante ne intéressé wu leen wala bëgguñu ci am dara wala bëgguñu réew mi avancé wala bëgguñu lu dul échec ci ki nga xamante ne moo jiite réew mi duñ ci bëgg mbir mi jaar ci yoon chaque jour ñu ngi xaar échec waaye da ngeen bàyyi xel ne même ki jiite réew mi tey bu échecoon yéen sénégalais yéen échec ndax Sénégal la ñuy wax duñu wax njiitu réew mi Sénégal la ñuy wax kon nag mbokk yi xoolaat leen bu baax lii nga xamante ne tey jii mooy feebar bi te mu lëmbe Sénégal lëmbe àddina bi tey gis ngeen États-Unis ngi nii ñaata mort ngay dégg par jour ay Italie yeneen dëkk yi nga xamante ne tey jii fa la feebar bi lëmbe suñu defee ni nga xamante ne tey jii moom la France def ba tey jii mi ngi génn ci mbirum mbas mi kon yàlla mën nañ cee sutural ba ñu génn ci nañu respecté waat surtout yéen ndaw ñi tey sama émission dama ko jagle ndaw ñi ñun ndaw ñi mu tàmbalee ci man suñu avenir ñun la suñu avenir ñun ndaw ñi la te ndaw mooy defar avenir am mag mii nga xamante ne moom nga dëkkal wala mag mi nga nekkal moom mbéyam yooyu na muus ndax li mu war a jural dund mi ngi koy dund na ko ci àdduna ba pare mais yow mi nga xam ne yow yaay ndaw mi nga xam ne yaa am avenir bu ëllëg tey dangaa war a takk soxna tey dangaa war a nekk kilifa tey danga war a am liggéey nekk responsable ëllëg nga war a mën a gérer sa réew yow ndaw moom laay waxal delloo sul sa xel bul topp wax a nit ñi rek nga xamante ne sénégalais moom mbir ku mu intéressé wu bu fekkee mbir ma yow arrangé wu la rek mu la neex nga koy jàppe mooy waral mbaalum feebar bi xale yu góor yi léegi lu leen neex koo ci waxal sax dala naan est-ce que mbir mi am na mbir mi ça existe su amul woon ay nit duñ ci dee tey jii ba nga xamante ne ku mel ni njiitu réew di jël alal ju toll ni ay milliards di ko ci def ay 1000 milliards du fo de waaye dafa dem ba ñii di wax ak yéen dafa mel ni ñooñu tamit war nañu xoolaat seeni communication bu baax tànn ni ñuy communiquer xool ni ñu war a communiquer xool ni ñuy waxee ba bu ëllëgee ndaw ñi nga xamante ne moom la ñuy waxal wala askan bi ñuy waxal ñu mën leen a gëm ci seen biir yi wax waaye léegi loo ci gis ñaare bu ñu waxee ba pare sax am na ñoo xam ne sax seetaanatuñ léegi émission yoo nga xamante ne tey ji dañuy wax ci wàllum corona déglootuñ ko seetaanatuñ ko parce que lu tax dañu dem ba ñoom gëmatuñ ko waaye lu mat a gëm la nag lépp luy rey suñu borom ci boppam moo njëkk a wax ne fagaru nit da ngay fagaru nit da ngay waajal sa bopp parce que lii ñëw ëllëg kenn xam ko yàlla rek moo ko xam yow ndaw mi nag defaral sa avenir bu la ko kenn yàqal mais gis ngeen politiciens yi ku ci nekk bu toogee boppam lay xalamal
boppam la fiy nekkal ñu ngi nii xuloo xeex waxante lu leen neex seen biir dem ba amuñu respect sax ci Sénégalais yi mooy fi ñu toog ñu ngi saagante ñu ngi xasante te bu ñu xasantee saagante ba pare seetlu leen suñu génnee fii diir bu gàtt nga gis leen ñu joxante loxo wala ñu dem ci sëriñ bi ñu ne sëriñ bi jubale ne leen ñu ne tey ñu ko woon wala li ñuy def du woon suñu jikko xëy na njuumte la waaye njuumte ba ci saaga njuumte ba ci xool askan woo xam ne say njaboot say doom askanu Sénégal toog ay ndaw ñoo xamante ni dañoo jël seeni dañoo dem ba ut ak royuwaay ne diw mii laay roy waaye diw mi ngay roy fu mu toogee rek wax safaan wala wax bu ñaaw kon yéen ndaw ñi xool leen ñi ngeen di roy xool leen ñi ngeen di topp man de su may topp nit dinaa xool valeur bi dinaa xool kii fu mu askanoo da cee bokk ah ñun sénégalais ñu ngi nii tey ji bu la nee diw foo askanoo lan la yow njëkk a xoole même boo wuti soxna boo wuti lu baax dañ naan demal ci askan wi nga bokk xoolal ci askan wi mu bokk tamit kon yooyu yëpp daf ci mat a seetlu ba nga xool ki ngay roy waaye bu dee suñu politiciens yi dëkk bi nii man de utuma ci roy waay ah man am naa ci plein droit li tax man a utuma ci roy waay mooy leen lii ma jot a gis ñu koy jëfe lii ma jot a gis ñu koy defee ñu koy waxee nooy koy roy kan nga ciy roy léegi boo waxee ñu ne politique ñi ci nekk yëpp duñu wax dëgg waaw mais sëñ nañ waxan ci dëgg su demee ba politicien bi mën nañu koo responsable muy wax dëgg kon kooku lan la doon kon yéen ndaw ñi su ngeen di topp ci nit xool leen bu baax ki ngeen topp ki ngeen àndal nit nag dina juum d'accord naa ndax ku dul juum amul waaye nag yéen ñii nga xamante ne tey jii yéen la ndaw ñi bàyyi xel bokk ngeen ci yéen politiciens yi xoolaat leen seen i kàddu xoolaat leen ni ngeen di waxe kàddu bu ñaaw defarul réew li muy yàq ëpp li muy defar ay responsable ngeen te da ngeen di jur njaboot askan wi seen njaboot lañ gone yi seen njaboot lañ ndax ku ci nekk bàyyi nga doom kër ga bàyyi nga njaboot kër ga te soo sañoon du mel melokaan bi wala du toog ñu ëllëg ñu naan kee doomu diw la ci xas doomu diw la ci saaga doomu diw la ci wax ju tegginewul ana roy waay tey jii doomu kilifa diine boo gis bu fa jugee tey doomu ma koy doon lu tax doom ji di ko doon ndax ca jikko ba ca melokaan ba tey jooy naa ay royuwaay jooy naa ay jikko yu rafet ana ku mel ni Serigne Saliou Mbacké mu baax ma nekkoon royuwaay bu am solo ku daal ku teey ku bëgg ndaw ku xamit àdduna ku dali wax ana ku ci mel ni maam Abdou Aziz Dabakh man nit ñi ñaari dañ ma koy wax ñaar ñi may jël référence man ñoo ma jàngal te dañ maa jàngaloon ak dal ak tey ak jub nekk nit ñu mat a jël référence muy sëñ Saliou ak maam Abdou Aziz Dabakh yàlla na yàlla yokk seen leer ñooñu du référence rek lañ defar ci réew mi bàyyi ko fi man su may jël référence ci ñooñu laa koy jël yéen tamit ñi nga xamante ni yéenay kilifa diine yi yàlla bàyyi leen ngeen jiite réew mi nekk ci kanamu ndongo yi nekk ci kanamu ndaw ñi su wax jotee génn leen wax réew mi kenn ëppalewu leen ci amaana li ngeen ci am droit bi ngeen ci am sax ci yi nga xam ne moo jiite réew mi amu ko ci parce que yéen bu ngeen waxee ñëpp déglu leen président boo waxoon tey jii fii am na ñu koy dégg am ñu ko dul dégg waaye yéen fu ngeen waxee rek ñëpp déglu leen kon nag ñu ngi leen di ñaan ci seen kattan di leen ñaan ci seen martaba di leen ñaan ci li leen yàlla may ak defal leen ko di leen wax ak ndaw ñi wax leen ak ñi fi jiite réew mi wax leen ak politiciens yi waaye loo fi gis tey jii juumte bu politicien def fu muy daw làqatu ci kilifa diine bi bu demee kilifa diine bi far ko jël ko tekk ci wetam xoolatul kooku lu ñaaw la mu waxoon
ndax lan ah ñaare ci ñenn ñi la ñuy dugal seen poos du ñëpp nag am na kilifa yoo xam ne dañoo diiñ soxlawuñ soxlawuñ benn politicien alalam soxlawuñ dara kon nag yéen ñi nga xamante ne yéenee ndaw ñi xool leen baax ñi ngeen di roy xool leen baax ñi ngeen di àndal man damay politique waaye nag kenn du ma dugal ci sànni xeer kenn du ma dugal ci wax ju ñaaw kenn du ma dugal ci xas nit parce que ki la koy defloo ko njabootam kon du ma ko nangu man li nga mën ne di nga xam ne doo ko defloo sa njaboot doo fa yóbbu sa njaboot man kenn du ma fa yóbbu ku mu mënti doon nag laa yemale man ku may àndal damay ànd ak yow ci dëgg ak jub munuñu ànd dangay làqu ma dem fi côté ma dem côté kenn moom maa moom sama bopp parce que man tamit dama am njaboot ba ko kër ga te bëgg naa samay njaboot ma jox leen exemple bu rafet waaye réew moo xamante ne defoo lu dul yow mi nga xamante ne te ngay yaa jiite wala yow mi nga xamante ne dangaa nekk ci yenn fonction yi sa doom ngay làq fële dem ci télé yeeg rajo yi lu la neex nga wax ko fàtte nga sax ne yow bàyyi nga ay doom yoo xam ne ëllëg ñu ngi déglu say kàddu fii laa dégg barki de moo njaay nit kuy wax mais bàyyiwuñ xel ne ay ndaw ñoo leen di déglu lu ko neex mu wax ci télé bi lu ko neex mu wax dem naa ba dégg benn nit boo xamante ne barki démb muy wax mel ni moom ak démbam da koo fàtte fii la daan toog di saaga nit ñi di wax li nii tey ma dégg ko muy wax naan jabaru yow président nit war a koo lënkal loolu dafa mais kooku doomu aadama la comme ñëpp doomu aadama la comme ñëpp ndaw si wàcce boppam nag xam ne moom mënul weesu doomu aadama waaye bu nit taxawee di réel mbir mi am fu mu koy yóbbu moom mu fàtte jëfam ñun xam nañ lépp am nañu archive yëpp xam nañ parce que nag ay ndaw lañ waaye nag am na lu ñu yàlla dénk ñu fàtte ko fi ñu fekkee ko nag waaw ñu fekkee ko njuumte nag am na yow mi nga xam ne yaa jiite réew mi yàlla sax danga koy tooñ mu jéggal la yàlla it boo ko tooñee du ñëw rek exécuté defal la li duma la wala mu teg la safaan dana dal tuuti xool lu waral loolu xool lu waral diw def nii ak nii mu doxale waaye du tey rek dangaa def nag ma sanctionné la Moustapha Cissé Lo njaboot la te yow sa njaboot la yow président de la république Farba Ngom sa njaboot la sa njaboot la tey njuumte am na woo leen yow président koo woo mu wusi la koo woo ci dal rek da lay wusi ak ku mënti doon yaa leen njaboote woo leen waxtaan ak ñoom xamal ne leen diw lii may dégg ak lii am neexuma teg leen ci yoon ku ci nekk xam waaye diw def na erreur rek nañ ko dàq nañ ko sànni diw moom kat njaboot la daa juum waaye diw moom it mu xam ne comme juum na bu ëllëgee mu bañ koo dalati mu defar waat xoolaat boppam muy Farba muy Yakham muy Moustapha Cissé Lo yëpp njaboot la toogaat leen ngeen waxtaan nit day juum waaye ngeen xoolaat seen i kàddu tax xam ne am na ndaw ñuy roy ci yéen di leen bàyyi xel yow nag président de la république comme ni koy sama maam boobu di waxee gardien de la constitution yaa njabootu ñëpp woon ñëpp ngeen toog ngeen waxtaan Moustapha Cissé Lo sa njaboot la aman de yàgg naa gis mu lay taxaw yàgg naa gis mu lay jàppale yàgg naa gisit mu lay xeexle fu mu mettee na kon nag comme juum na sa njaboot la jël ko nga tegaat ko sa wet woo ko nga waxtaan ak moom yow Marème nag yow yaay yaayu askan wi yaay yaayu Sénégal yépp ñu ngi lay ñaan ngay jéggale tey jéllale na doon sa jikko te ñëpp moom lan la xamee nga rafet jikko lool woyof lool nag nga nekk ku ma naw lool ndax sa doxalin ak sa jikko ak sa baax ak jëf yu rafet yi ngay def muy këri diine yëpp gërëm la ko muy jigéen ak góor képp ñëpp koo wax mu ne Marème Faye Sall dafa baax kon nag ñu ngi lay ñaan
yow ci sa mbaax ak ci sa dal jigéen bu yiw nga jéggale te jéllale ah ñu wax rek ne waxuñu fi yi sànni mun fleur kenn mais nag su wax dëgg jotee dañ koy wax sama benn kilifa gu baax ma koy faral dugg muy sama oustaz ma faa ko lool nag muy oustaz Iran da koy wax mu ne man ku ma defal lu baax mu wax ko Marème xaritam la ma ne suñu xarit la ñun ñëpp suñu xarit la ñun ñëpp Marème ku baax la tey damay déglu sama benn oustaz Alioune Sall mu wax ju am solo man ñooñu samay royuwaay lañ ku mel ni Iran Ndaw ku mel ni oustaz Alioune Sall ak sama mu waa ji sant Sylla Zo di nga xamante ne moom lekk rek ko fa baax mu nekk ak sama oustaz Alioune Mbaye damay déglu seen waxtaan ñu wax yu am solo di kaf di wéeku di defar nag di ñaw ñoom fu lu yàqu rek foo leen fekk ña ngay ñaw ña ngay defar oustaz yu baax yooyu ñu surtout oustaz Iran dama koy dégg muy wax yu am solo bari ki démb wax na ci wax jooju waxu diggante Moustapha Cissé Lo ñoom far ba wax yu defaru yu rafet may roy ci moom ci yoon woowu rek laa bëgg jaar président jéggal leen woowal woowal say nit woowal say ndonga woowal say ndaw jegewaat leen waxtaan ak ñoom kon ndaw ñi bàyyiloo naa leen xel lii mooy réew mi ñun ñoo ko bokk xoolaat leen jikko yi defarwaat leen ndaw day xool lu koy jëmale kanam mu ciy ne football nawetaan dem géej loolu rek du avenir dafa am yeneen yi ci bokk mooy ngeen xoolaat seen avenir xool fi ngeen jëm góorgóorlu liggéey am jom nit du xeeb liggéey kenn du ko xeeb boo mënti am rek bul xeeb ne ci ba leneen fekk la ci muy yow jaaykat ci café bi muy ambulant bi muy ku mu mënti doon gëmal li nga ne soo ko gëmee rek yàlla fekk la ci koo mënti doon na muy journaliste bi muy animateur bi muy ku mu mënti doon li nga nekk gëm ko boo ko gëmee yàlla fekk la ci kon nag seen émission Nouvelle Vision TV 313 su ngeen gisee tey wax ji xaw a dëgër am na mu mel lépp réew mi rek bëgg defar bëgg ngeen xam ni ñun ñoo bokk réew mi bëgg ngeen xam ne lii ñuy wax waxuñu ko ngir rek ngir kenn dañ koy wax ngir lu ñu moom lu ñu bokk waa nag tey moom xam naa di ngeen ne waa ji tey ku ko sañsel dama am tey ku fi jaar Magu Cissé leen nag ko yàq di Cissé gi waaye nag macha allah ñëw rek la mën ngeen gis ne tey ni ma def nii macha allah bi nag dama am sama benn xarit bu baax Moustapha Ndoye moom laa ko bëgg a jox cadeau rek su ko defee su ma paree mu am nu mu ci def salaamaaleykum wa rahmatullah. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo